Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى بدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي نحييكم تحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaanal xalifa général yëpp waaye di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla bàyyi ko fi guddal fanam wéral cëram barke alquranul karim waaye noonu lañ koy ñaanal nag Serigne Diop Samb xalifa Serigne Issa Samb yàlla bàyyi ko fi ak njabootu Serigne Issa gépp tey nag ñu indi leen thème bu am solo ñu bari diñu ko laaj muy nawaqidul wudu yi nga xam ne moom mooy firi njàpp nag ku ne xam ne dafa am yu koy toj tey nag loolu lañ indi rek fas yéene koo waxtaane ak yéen nawaqidul wudu nag ahdaasan asbaaban yi toj njàpp nag dafa am lu koy sabab am loo xam ne moom day toj directement nga xam ne du ko sabab sax bu ni ahdaasuhu bawlun wa riixun mazyun mu ne yi nga xam ne nag moom mooy toj njàpp gi nga xam ne bu xasee ba am rek njàpp gi toj mooy tuur ndox nit ki bu jàppoo dem tuur ndox boobaa njàpp li yàqu na ci saase war riixun lu mel ne tamit ngelawal saa su ko nit ki defee rek njàppam moom amatu ko ci foofu sax dana am sew tuuti parce que léeg-léeg nga gis kuy julli waaye dafay muutale ngelawal gi di ko muutale ba julli gi noppi julli googu nag dafay daal di yàqu ñu ne sax am na sax ñu yegg ci ne sax bu dee daf koo fekk sax ci bërëb boo xam ne bërëb bu sunna la xëy na mën nañ ko jéggal waaye nag bu ko fekkee nag ci bërëb bu farata nag maanaam muy rukkoo wala muy suggi ci rukkoo wala muy sujjóot wala mu nekk ci yëkkati sujjóot yu demee noonu boobaa nag julli gi dafay daal di yàqu moo tax mu ni lu mel ne tamit ngelawal dafay yàqu njàpp mu ni tamit mesure lu mel ne mesure tamit dafay yàqu njàpp lan mooy mesure mooy ki nga xam ne dafay fo ak soxnaam ba yàgg mu sentir ne kat am na ndox moo xam ne dafa génn ci moom ndox moom bu xasee ba génn rek dafay yàq njàpp gi wala boog sax ki nga xam ne dafay seetaan loo xam ne dañ koy tere muy lu mel ne tubaab yooyu di jaxasoo nga xam ne daf koy seetaan di ko seetaan ba yàgg mu sentir ci boppam ne kat man am na ndox moo xam ne daal dafa mel ne dafa génn ci man wala mu gis photo ki bëgg di ko xool xoolin woowu nag mu dem ba mel na nag dafa am lu rot génn ci moom ndox moomu nag moom la ñuy tuddee mesure boobu nag bu xasee ba génn ci nit ki rek njàppam dafay daal di yàqu waaye tamit lu mel na raid lu mel ne tamit dem cabinet bu ko nit ki xasee ba defit dafay daal di jàppwaat nga xam ne ci saa see njàppam loolu dafay daal di yàqu kazaaka tamit wëddi tamit bu génnee ci nit njàppam dafay daal di yàqu mesure ak wëdd yu leen wutale nag mooy wëdd yu mooy sooy tuur ndox booy tuur ndox nag daf léeg-léeg dafay mel ne dafa am leneen luy génnaat lu sew lu tax loolu nag moom mooy wëdd yu loolu bu sax dañuy bëgg buy nit ki buy tuur ndox mu xaarandi tuuti ba loolu génn waaye léeg-léeg nga gis koo xam ni dafay yàkkamti rek tuur ndox dugal awraam dem jàpp waaye bu toogee rek dafay santiraat ni dafa mel ne am na ndox moo xam ne dafa tuuru génn ci moom ndox moomu nag bu xasee ba génn ci moom njàpp loolu dafay daal di yàqu bu doon julli na ba noppi tamit julli googu dafay daal di yàqu kon yooyu noonu mooy yi nga xam ne nag dafay toj njàpp nga xam ne moom directement la mu lu mel ne tuur ndox waaye lu mel ne ngelawal lu mel ne tamit mesure waaye tamit lu mel ne wëdd yu mu ni asbaabuhu nag li koy sabab liy sabab tamit toju njàpp al ixma lu mel ne xëm nit ki bu xëmee nag njàppam dafay toj ndax diggante xëm gi ak ximaliku gi xamuñu ba xam toj na fi réew mi wala toju fi réew mi te loolu lépp dafay am ci xëm nit ki mën naa xëm fekk ne am na lu génn ci moom te du ko yëg wan naw mustaqil ak tamit nelaw yu diis tamit dafay toj njàpp ndax nit ki bu nelawee yàlla rek a xam mën naa am lu génn ci moom te sax du ko xam ndax dañuy wax ni nit ki bu xasee ba nelaw rek karamam mën naa tëju waaye suufam dafay ibbi ku nga xam ne lu nekk mën naa xew wa sukru lu mel ne tamit mandité nit ki bu xasee ba mandi tamit diir bi muy mandi yëpp njàppam dafay daal di toj nga xam ne bu jugee ci mandi gi dafa war a jàppwaat julli nga xam ne bu jàppwaatul rek amoon naa njàpp avant may mandi boobaa njàpp loolu dafay daal di yàqu wal junun lu mel ne tamit dof tamit diir bi muy xelam di soppi ko tamit boobaa tamit njàpp li dafay yàqu nga xam ne bu demee bu wér ba tane boobaa yi dafay jàppwaat ci julli gu muy julli foofu sax am na sew-sew ndax dafa am ñu ni waaw ndax dafay fay julli yi ko rawoon yëpp ci diir bi mu dofe moo xam saddum jinne la moo xam saddum rab la am na ñu ni nag waxtu yëpp la war a fay daf ko war a calculer bis bi mu ko daanele ba bis bi nga xam ne moom ci la tane mu calculer ko bis bu ci nekk mu julli waxtu yi muy julli mu julliwaat ko ba tey wa xublatu bil anfi aw bil fammi boo fóonanteeg sa soxna sa njàpp dafay daal di yàqu foofu sax am na sew-sew ndax am na ñu naan donc boo ko fóonee ba yëg ci la ma doon wax sànq rek muy mës yu génn ci yow ci la njàpp li di yàqu waaye bu loolu génnul ci yow nag njàpp li yàquwul waaye li gën a wér daal mooy nit ki moom bu xasee ba fóonanteeg soxnaam wala mu fóon gelam boobaa nag njàppam dafay daal di yàqu ñan rek ngay fóon sa njàpp du yàqu mooy ku mel ne sa yaay boo ko fóonee sa njàpp yàquwul ku mel ne sa doom bu jigéen tamit boo ko fóonee sa njàpp yàquwul yu mel noonu rek ñi nga xam ne daal ay dañ laa xaraam nga xam ne wóoral le mënu leen takk ku mel ne ay sa maam
sa tante ñu demee noonu ñooñu dañ ngay fóon te sa njàpp du yàqu waaye bépp fóon boo xam ne rek bu la wóor ne boo ko fóonee daal nga yëg ci bànneex boobaa nag njàpp li dafay daal di yàqu ba tey it laal gi góor gi di laal ku jigéen ki tamit dafay toj njàppam bu dee nag def ci jublu bànneex foofu tamit dafa am sew-sew bu rëy ndax laal foofu ñetti façon laal la ki nga xam ne dafa ñëw raay ku jigéen ki waaye nag jubluwu ci dara nag waaye foofu nag bi mu ko raayee nag moom mu yëg ci bànneex ci xolam njàppam toj na waaye nag bu dee tamit raay na ko waaye yëgu ci dara waaye jubluwoon na ko ci nag moom da ko ci jubluwoon a am waaye nag amu ko ci waaye da ko ci jubluwoon da yéene am ko ci la defoon boobaa tamit njàpp li toj na kon kañ la dul toj mooy bu ko wóoree ne yéene bi amu ko ci yéene wu ko woon waaye amu ko ci tamit laal na ko rek xëy na mën ngeen a dugg ci tata bi mu riisoon teeg yow nga xam ne foofu moom laal nga ko waaye nag jubluwoo ci woon am bànneex yow tamit amoo ko ci boobaa nag njàppali tojul waaye boo ci amee yéene bi wala nga jublu ko ci rek boobaa njàppali toj na ba tey it wa masul maratin li farjiha jigéen tamit bu dee laal pëyam maanaam di fooy pëyam boobaa tamit njàppam dafay yàqu am na nag foofu tuuti sew-sew dafa am ñu ni bu dee jigéen nag feek jëlul loxoom dugal ko ba ca biir boobaa njàppam du yàqu bu ko tegoon bu jëloon loxoom ni teg ko ci kaw awraam nii rek njàppali yàquwul waaye nag moo tax mu ni ñoo tax sax téere bi wax ne bi sartil iltaafin farail maqaz mu ni dëgg sart bi daal mooy na jël baaraamam dugal ko ci biir nag bu ko xasee ba dugal ci biir nag njàppali toj na waaye nag bu ko tegee noonu ci kaw rek njàppali tojul muy tamit wa masukal mar'atan in qasadata lazatatan aw wajadaha mooy ba tey it mu ni ci li ma doon expliquer sànq rek ci laal jigéen moo xam da nga caa jublu bànneex faf amoo ko ca wala nga jublu ko ca amoo ko ca wala nga am ko ca te jubluwoo ko ca loolu tamit dafay toj njàppale mu ne ba tey naka noonu kadaka masu zakarin ya saaxi batni asbi'aki aw birraahi mooy tamit góor gi tamit bu jëlee ay tënkam maanaam ay baaraamam ci biir baaraam yi nii nga xam ne lii mooy tënk yi bu ko laalee ak awraam njàppam dafay daal di toj waaye nag bu ko laale woon ci ginnaaw gi nii ci der bu ñuul bi nii njàpp lu daal di toj du toj bu tamit ba tey bu jëloon lu mel ne morceau wala caleçon bi muy sol mu laale ko ci awraam boobaa nag njàpp li du yàqu waaye feeg nag tënk yi nii moom moo laal awra bi nag boobaa nag njàpp li dafay daal di yàqu mu ni ba tayit ci li ma doon expliqué sànq rek ci atte bale wa muqrin bi tahrin sàkka fi hadas alayhi aw jabal wudu képp ko xam ne tamit da ngay sikk sàkk ndax toj le nga wala ndax toj le woon ndax daf ci am tamit ñoo xam ne foofu tamit dan ma sew tuuti parce que am na ñoo xam ne musallasul bawli lañ leen di tuddee musallasul bawli mooy ñan mooy ñi nga xam ne mënuñoo téye turu ndox maanaam ñi prostate sonal dëgg-dëgg am na ñoo xam ne dañoo amee feebaru prostate nga xam ne ñoom seen turu ndox mënutuñ ko téye kooku nag dañ koy jéggal bu waxtu wi jotee rek moom na jàpp julli même sax bu ndox mi dee génn sax dañ koy jéggal ndax tawat jooju nga xam ne dafa nekk ci moom foofu kon nekk na sew-sew bu réy am na ñoo xam ne tamit dañoo tawat yoo xam ne seen suuf duñ ko mën a téye nga xam ne foo toll rek da ngay dégg mel na daal am na luy génn ci seen ginnaaw am ñoo xam ne sax dañuy sikk sàkka moom bu ñu toogee rek bu dara yëngatoo rek dañuy defee ne am na luñ génne ñooñu nag tamit dañ leen koy jéggal mooy ñi nga xam ne mu was san la seen xel dafay jax-jaxal seen xel moo correctul dañ naan est-ce que man génnewu ma dara wala génne naa dara ku mel noonu danañ ko jéggal waaye nag ku am yaqin nag mu wóor ko ni nag moom dafay sikk sàkk rek am na yaqinam toj na wala tojul boobaa nag la gën mooy mu dem jàpp ji wàcc ba tey moo tax mu ne illam yakun muwaswisan muqtawila fala i'adatan alayhi musjala lu dul koo xam ne rek dafa nekk koo xam ne muwaswas la muwaswas mooy ki ma waxoon rek mooy ko nga xam ne xel mi du toog nga xam ni dafay sikk sàkk fu mu toll nga xam ne xel mi du jàpp lu bari ba tey mu ni wa awjabat lil masyi qasas zakari min dunil unsayani ahlun nazar mu ni ki nga xam ne tamit dafa génne masyu mooy sànq expliqué woon naa leen ko ki nga xam ne dafay foo ak gelam wala muy foo ak soxnaam wala muy foo koo xam ne xëy na da cee yëg ba yëg ci bànneex wala muy seetaan loo xam ne sax dem na ba yëg ci bànneex ba am ndox moo xam ne dafa walangaan tuur génn ci moom mu ne boobaa nag bu koy raxas dafay jàpp bopp awra ba fa mu sax ba ca bopp awra mu raxas lépp waaye nag du raxas ñaar yi nga xam ne moom lay àndal nga xam ne bu dee ci jàngale nag laa xaya fi din islam moom amul benn kersa ci jàngale ndax dafay bëgg nit ki xam rek mooy masyu boobu du waral sangu farata ndax ñu bari dañuy laaj sax waaw est-ce que loolu waral na sangu farata waaye loolu kenn du ci sangu farata waaye nag da ngay raxas awra bépp waaye nag am na sax tuuti ixtilaaf foofu ndax day ànd ak yéene wala du ànd ak yéene li gën a wér nag mooy na ànd ak yéene nga raxas awra bi fa mu commencé ba ci kii waaye nag ñaari yooyu nag di lang mooy ñaari nen yooyu nag ngeen jéggal ma ci kaddu yi rek ñaari xuur yooyu noonu doo ko raxasaale nga xam ne da ngay raxas rek awra bi kese waaye nag doo raxas xuur yooyu mu ni tamit ba tey mu lay wax nag lan mooy masyu mu ni masyu maa un xaarijun bi nadarin li lazati soxra wa bi tafakkuri mu ni masyu daal boo ko bëggee xam mooy loo xam ne dafay génn ci bànneex moo xam bànneex bu ndaw moo xam tamit ci xalaat mu mel na nag li ñu cërale woon ci waxtu dafa jeex waaye nag ñu jox leen kon naafila bis bi rek mu ni nag képp koo xam ne da ngaa naafila fukki rakka ci bisu fukkeel bi ak ñaar bi mu ne képp ku ci naafila fukki rakka bu ci nekk nag nga jàng ci fatiha benn yoon qul walla ahad juróom benn yoon mu ne dees na ko wutal ca àjjana juróom-ñeenti kër
kër gu ci nekk nag dana am junniy néeg bu ci nekk tamit dana am junniy soxna mu ne tamit dana mel ne tamit ku leele xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam gépp mu ne tamit suñu borom dana ko jéggal ay bakkaaram mu ne tamit dana mel ne tamit ku jàng tawreet waaye tamit dana mel ne ku jàng injil dana mel ne ku jàng zabour waaye tamit dana mel ne ku jàng furxaan sëriñ Souhaïbou bu yàlla na yàlla doolu leeram te taas ñu ci barkeem ndax naafila yu am solo yi ja'alana allahu min alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.